aousubillahi mina seytaani rajimi bisimilahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñàbb na fii ci Daaru Salaam Sifaaw di leen ñaanal ci weeru koor wi ñu génn lépp luñ ci jaamu yàlla yàlla ko suñu borom nangu fulal ñu ko defal ñu koy tuyaaba yu bëree bëri suñu borom yokk xéwal yi yokk fan wi loolu nag ñëpp lañ koy ñaanal. xam naa nag ñun dañuy jàngale Daaru Salaam Sifaaw day jàngale bari na ñoo xam ne ñu ngi jàng ci seen bii ñuy wax Daaru Salaam Sifaaw ba mën a lasraar ba mën a ñaan kon li ñuy wax nag teewuñ ci dara nañ jànge secret ba ca téere ba noonu lañ koy joxee teewuñu dara lépp lu ñu la wax tamit du leer naññ la ñun duñ joxe secret ba jàgg si ñu koy dagg di ko téye naa la wooma ci sama numéro defal nangam ak nangam wala dina andiwaat mocce ba déedéet vidéo bu ma mën a def wax naa la ma ca war a wax lépp ba mu jeex yooyu may déglu nag dee ko bind wala nga koy enregistré ndax am na yoo xam ne parfois dañ may woo di ma laaj te sax damay fàtte vidéo boobu far mais boo dee déglu vidéo bi moom ci sa xel da nga yor si biir ak sa fooy nga koy bind wala nga enregistré ko copier ko boo ko dee def da nga ci am jëriñu sa morom da nga ci jëriñ sa morom ndax li ñuy wax lu leer naññ la alxuraan ju set wecc la te niñ ko war a jëfandikoo même reenu garab yi lu ñu ci wax a jëfandikoo lépp la ñuy def mu mat loolu ab jullit du ko def di joxe benn mbir ba nga koy dagg bëgg ku la woo wala nga bëgg ku ñëw ci yow ab jullit du def loolu ab jullit da ngay def te yàlla tax ab jullit da ngay def ngir yàlla ab jullit da ngay liggéey te liggéey bi nga liggéey na ci askan wi jëriñu alxalqu iyaalullaay wa ahabum ilaay anfahum li iyaalihi ñun ñëpp njabootu yàlla lañ waaye ki gën a yàlla gën a bëgg ci njaboot gi mooy ki gën a dàq jëriñ njaboot kon da ngaa fas yéene nekk soldaaru askan wi ñun ci loolu lañ nekk ñu fas yéene nekk soldaaru askan wi jëriñ askan wi lii tax ma koy wax nag parfois léegi nit ñi dañ may woo naa ma secret ba nga wax nangam mais yëpp tëdd moo leen mën a tontu te day jàpp ne damaa ñàkk yitte wala dama am it jot ci ñoom déedéet waaye li may wax di ma dimbali ngir yàlla ngeen koy enregistré wala ngeen koy bind ku koy déglu ndax lañ ci mën a jëriñu de kon sóoratu Quraysh moom la ñuy waxtaane tey sóoratu Quraysh nag lu yéeme la sóoratu Quraysh 79 yi ku ko saxal suba ngoon di nga am xéewal te da nga am yokkutew te da nga am loo lekk suñ borom du la bàyyi mukk ngay ñàkk loo lekk ak sa njaboot 79 sóoratu Quraysh yi magasin la 79 sóoratu Quraysh yi capital la xëy ko jàng bu ngoonee nga jàng ko bala nga tëdd sóoratu Quraysh nag bari na ay sàngat am na ay sàngat yu bëree bëri am na ay secret xaalis tamit yu bëree bëri waaye am na secret xaalis yoo xam ne desu ko mën a wax fii ci sóoratu Quraysh waaye daal am na ci sàngat boo xam ne nii ku ko mosoon da ngay bind sóoratu Quraysh diggante aaya bu nekk nga dugal fa yati risquha raxadan min kulli makaanin diggante aaya bu nekk nga koy dugal nag loolu nag yaa ngi koy bind juróom-ñaari yoon ci diggante aaya bu nekk war na am xaatim nag waaye xaatim xam naa du yomb andi ko fii ndax damaa xaw a sori waaye loolu de ku ko mosan sangat boobu ci kàttanu suñ borom boo amul kër da nga ko am boo bëggoon waruwaay da nga am waruwaay ci sangatu sóoratu Quraysh nag diggante aaya bu nekk da ngay bind yatiha risquha raxadan min kulli makaanin juróom-ñaari yoon ngay bind loolu nag ci diggante aaya bu nekk ba sóoratu Quraysh jeex waaye tamit day mat juróom-ñaari sóoratu Quraysh noonu nga koy bindee nga def ko sangat def ci parfum misk def ci bëréwél ngel wala nga def ci dox ba di ko wax xaatim bi rek moo ci manqué de waaye lii sangatu la goo xam ku ko am sa xel dana dal adduna ak àllaaxira fii rawatina fii ci àdduna nga xam ne nga am xéewal fottal moom lu yéeme la sax bari nañu mu ko defal waaye sant nañ yàlla de waaw maa ngi jéggulu nag xaatim ba di su ko dul mën a dul nag xaatim du ma ko bàyyi di dugal ndax xaatim boo ko dugalee gars yi dañ koy copier te ñu koy bindaat dañ ko mën a bindaat day damm parfois moo tax dama dugal faral di dugal ay xaatim ndax xaatim dafa am duggin dafa am génnin léegi nag xaatim tamit bu dammoo yow mi koy utiliser mën na laa tëj te xaatim bu damm bu baaxul parfois moo tax dañoo faral di dugal xaatim te xaatim am ñoo xam du ñu xam ne départ bi ak fa muy jeexe te xaatim dafa jafe mbir mu doy waar waaye loolu tamit ku ko mën a bind nga bind ko noonu rek di bindal sóoratu Quraysh diggante aaya bu nekk nga dugal fa yati risqa raxadan min kulli makaanin juróom-ñaari nga ko bind nag diggante aaya bu nekk ba mat ba Quraysh benn jeex noonu nga koy toppee nga bindal benn Quraysh ba mat juróom-ñaari Quraysh kon loolu leer na xanaa sëñ Cheikh
kon wasalaamaaleykum loolu ndéwénal lañ doon joxe rek ci suuratu Quraysh wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu